فرض على الابن شكر الوالدين وموضع والد البر يا أستاذ سنديدو دغنا موضع والد البر يا أستاذ منصورني نبايم في البسيطة خير الله معبود بالحق أم في زهر مسرود. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ku dégg way yu neex yi xam ne diine moo xewle ziyaara annuelle bu ñuy amal ci Fuuta ci ndigalul xalifa général de kullu Tiijaan sëñ Babacar Si ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour ibnu Cheikh maam Cheikh Seyid El Hadji Malick di ko amal ci ndigalam moom xalifa bi ci teewaayam dina fi ñëw le 17 février bi suñu demee ba le 19 ci la ñuy amal gàmmu gi ku yor animation bi di Abdoul Aziz Mbaye Baye Daaw Góor Mbaye suñu ki yor waxtaan wi di oustaz Idrissa Diop suñu demee bala 20 mu dëppoog bésu alxames ci la ñuy amal ziyaara bi moom xalifa bi dina génn programme bi nii lay tëddee ci 9h ci suba dinañ jàng ay kaamil yu bëree bëri ñaanal réew mi yàlla yokk fi jàmm yàlla yokk fi sutura suñu demee ba 10h moom xalifa bi dina génn waxtaan ak mbokki jullit yi saafu ante ak ñoom suñu demee ba 14h jàpp 14h30 ci la ñuy def ñaan ku nekk dellu ci sa wàccuwaay. asalaamaaleykum mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi bis biñ doon xaar di ko séentu yegsi na muy ziyaara annuelle Tafsir Mahmoud Gueye 2020 kon niñ ko daan defee rek ñi ngi woo mbokk yëpp bàyyiwuñu kenn di commencé ci woote bi nag ci son excellence monsieur le président de la république monsieur Macky Sall ak soxnaam madame Marième Faye Sall ak monsieur le ministre de l'intérieur monsieur Aly Ngouille Ndiaye. di woo le gouverneur de la région de Matam le préfet de Matam bàyyiwuñ monsieur le maire de la commune de Nabadji Civol ñi ngi woo mboolem dëkk yi ñu wër yëpp bàyyiwuñu benn dëkk. ci wàllu programme bis boobu dinañ amal le 18 di talaata benn exposition boo xam ne bii day wax ci la vie et l'œuvre de Tafsir Mahmoud Gueye dinañ ko amal talaata boobu ginnaaw bu ñu jullee tàkkusaan ñi ngi woo mbokk yëpp ñu ngi leen di woo ñëpp ñu teew si bis boobu asalaamaaleykum wa rahmatullah. bandiraɓe mbiyo mbimi e mbimami kala nanɗo konngol amen andu ko diine noddi kala nanɗo konngol amen andu ko diine xewni woni ziyara annuelle baɗeteɗo ɗo e Fouta région de Matam e ngoɗo wuro biyeteɗo Thiarène e yamirora khalifa général de kullu Tidiane woni seigne Babacar Sy ibnu Cheikh Mouhamadoul Mansour ibnu mam Cheikh Seyid El Hadji Malick omo ara ɗo inchallahu rabbi altine le 17 février somin jeehi haala 20 somin jeehi haala 19 wonata hirde nde e darde Abdoul Aziz Mbaye Baye Daw Góor Mbaye somin jeehi haala 20 inchallahu rabbi wonata ñalawma ziyaro kala biyo mbimi e mbimami sa nani konngol amen woni noddago ma ɗo e Thiarène nde garda toon keewal e peewal inchallahu rabbi le 19 et le 20 février.